A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum mbokk jullit yi ak mbokk talibé yi. Dalen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. Tey dañ leen andil secret bu am solo lool sax pour képp ku bëgg am bayre, bëgg siiw, bëgg am wërsëg bu yaatu fii si àdduna del def secret bu ñuy waaj a dégmal inshallah. waaye pour leeral mbokk jullit yi ñaan bi mooy bàyyikoo ci borom xam-xam bu yaatu bu ñuy naan Serigne Cheikh Bara Ndiaye borom def gis di nit ku baax moo ko baaxee woon mbokk jullit yi. bu leen ko fàttee ñaanal yàlla na ko yàlla sunu borom may gudd fan te waral cër yi inshallah. laata ñuy tàmbale di leen ñaan rek bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche de notification bi bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal ngeen bokk ci ñi ngeen njëkk jot. yàlla yàlla fay wasalaam. secret bi mbokk yi da am solo lool sax moo taxit di ñaan mbokk jullit yi képp ku xas ba jël secret bi na nga fexe ba saxal ko bu soobee yàlla di nga gis ay résultats yu la yéem insha allah. secret bi nag da ngay jàng lii yaa waduudu yaa haadi ñu bamtuwaat ko yaa waduudu yaa haadi waaye daa bari ay lim da ngay xool lim boo ci attan rek nga daal ko jël. am na limu ñaari fukki yoon maanaam 20 fois saa yoo jullee ba pare di ko def. am na limu ñeent fukki yoon maanaam 40 fois saa yoo jullee ba pare aussi di ko def. am na limu juróom benn fukki yoon maanaam 60 fois boo jullee ba pare aussi di ko def inshallah. mais lim yu gën a mag ak lim yu gën a baax mooy 1111 fois wala nga def ko 2222 fois. ñaari lim yu mag yooyu ñooy lim yu gën a baax. ñu bamtuwaat ko da ngay jàng lii yaa waduudu yaa haadi yaa waduudu yaa haadi waaye nag dafa bari ay lim bu ci njëkk am na ñaar fukki yoon maanaam 20 fois. lim bu ci topp am na ñeent fukki yoon maanaam 40 fois saa yoo jullee ba pare def ko. lim bu ci toppaat am na juróom fukki yoon maanaam 60 fois saa yoo jullee ba noppi def ko. léegi am na ñaari lim yoo xam ne ñooy lim yu gën a mag waaye it lim yooyu ñooy lim yu gën a baax. bu fekkee di nga am jot def ko même benn yoon ci journée bi yaa xam suba wala ngoon. lim bu njëkk bi mooy 1111 fois nga koy def wala nga jël lim bu ko gën a magati mooy 2222 fois. boo ko saxalee di nga am bayre te di nga bëri wërsëg insha allah. di ñaan képp ku jël secret bi na nga fexe ba saxal ko di nga gis ay résultats yu la yéem insha allah. di leen sant di leen gërëm di ñaanal ñëpp jàmm yàlla na yàlla may leen gudd fan ak wér ak ay xewal yu yaatoo yaatu insha allah. di wax rek boo leen amee laaj bind leen ko ci commentaire yi te bu leen fàttee abonné ci chaîne bi aimer vidéo bi ndax moo ñu may doole. yàlla na yàlla fay leen wasalaam.